Dial lu la gën a neex ci góor. lu ma ne gën a neex ci góor. ah góor salaam sama gars yi tey nag dama tase benn gel ci koñ. bon maa ngi leen di ziar bu baax a baax tey moom benn vidéo bu particulière laa leen di indil bi moom vidéo boo xam ne peut-être bokkul sax ak globalement yi nga xam que ni dama koy seetaan sax waxtuma laa seetaan ba koy sax partagé maanaam ci chaîne bi mais bi moom dafa doon loo xam ne il faut que ñu waxtaan ci les faits de société rapidement quoi. xaama posé ko question. soxna ça va. ça va yaa ngi si jàmm. maa ngi si jàmm. noo tudd. Dial laa tudd. ah Dial nga tudd Dial ça va. ça va yow. Dial yow xiif nga góor wala xiifoo góor. ah xiif naa góor moom. ah ay moom damaa xooj. xooñ. waaw. yow Dial lu la. ngeen baal ma ci kàddu yi de kàddu yi ngeen di dégg ci vidéo bi ngeen baal ma ci bu baax waaye nañ ci dikkaat ak tamit ngeen wax ma ci commentaire ngir yàlla reetaan bii ngeen di ñëw du dégg ci suuf tamit doy loo leen ci man de doyal naa ci 2017 ba léegi ñu ngi bëgg rek reetaan bi ay waay jëlee seen du ñu ut beneen reetaan s'il vous plaît waaw mais déglu leen kàddu yi tamit. gën a neex ci góor. lu ma ne gën a neex ci góor. ah góor gi may tëddee di may def li ma bëgg. lan ak lu war ci man. góor gu lay la. ku may tëddee di ma def lu neex. Dial yow xam nga góor. ah da ngay laaj. ah yàlla baax na demal. ah merci. donc ñun lii la réseaux sociaux yi réseaux sociaux yi bokk si vous préférez indi suñu réew ñun lii la ñu réseaux sociaux yi indil pendant ce temps TikTok bi nga xam que par exemple chinois yi ñoom ñoo ngi ko créé ñoom ñoo ngi ci jàngale ñoom ñoo ngi xool nan la ñuy développé seen réew waaw ñun nag àdduna bi le reste du monde boobu ñun ñooy xar yi Sénégal nag particulièrement créé wuñu xalaatuñu def ñu dara mais ñun lii nañuy hérité ci réseaux sociaux yi waaw jigéen ak fi ko yàlla teg jigéen mooy jigéen mooy ak fi ko yàlla teg ay jigéen tey sañ a taxaw naan ay góor gu may tëddee laa soxlaak ay xaw ma xam na góor ak ay yu kenn xamul lii dañ ko waroon considérer comme attentat aux mœurs bii moom dinaa ci wax sérieusement li ma ci xalaat yii dañ ko war a considérer comme attentat aux mœurs gis nga vidéo yii nii lii cybercriminalité la waroon dem genre affaire yii nii waaw lii c'est vraiment attentat à la pudeur man lii laa ko gisee waaw parce que Sénégal dañoo am sunu pudeur boo xam ne daf ñu propre waaw pudeur mooy kersa ñun dañoo am sunuy valeur ñun dañoo am sunuy mœurs ñun dañoo am loo xam ne loolu lañ fi fekk te loolu lañ fi fas yéene bàyyi ñoo ngi wax nag à chaque fois ci politique bi ay mag yoo xam ne tamit duñu wax loolu noonu yëpp ci la loolu yëpp ci la waaye yii tamit lii day yàq société lii day yàq société donc lu ñu war a jël au sérieux la man attentat à la pudeur laa ko jàppee attentat aux mœurs tey ku def vidéo beeg ki taxaw nii di wax ak yoonoon yëpp dañ leen waroon wool leen lii ngeen def nii kat léegi peut-être dañoo xamul waaw xam ni que ni bu ñu defee lu bon ci la leen di système bi di gën a promouvoir moo leen jaral lii waaw Sénégal bii bu ñu demee ba ñii dem di fi jouer porno après man du ma jaaxal ngeen jégal ma ci kàddu gi man du ma jaaxal de waaw koo xam ne ñu ngi wax sax yaa ngi tourné di wane sa ginnaaw naan ay xam na góor ak xamul góor da ngay laajte ay góor bu ma tëddee laa bëgg ñun Sénégal ñun nag ñun ñoo ñàkk fayda wala c'est quoi le problème xam nga lii nii tey bu ñu leen jàppoon ay xale yu ndaw lañ ñii bu ñu leen jàppoon tendre leen par 4 caw leen ay yar filmer leen dugal leen ci réseaux sociaux yi tendre par 4 ñu téye fii téye fee kii téye fii ñu jël caravage xooj ko ci ndox bi guddi entier fëgg leen ngeen jégal ma de je suis pas violent quoi je promouvois pas la violence mais dafa am loo xam ne njàngum français kese bi ñu koy def boo juumee def faute ñu def la ko ci njàngum français njàngum làkk waaw waxtuma laa nag nga dem nag tey waxuma la faute de langue de wala faute de frappe de mais faute de mœurs di attaquer sunuy mœurs sunuy sensibilité ak sunuy jigéen ak fi ko yàlla teg waaw jigéen ak fi ko yàlla teg jigéen wàccee boppam ba certain moment bi lii nag c'est à qui la faute loolu lay laajte à qui la faute ndax faute bi dafa nekk ci li nga xam ni moo war a yar société bi protéger mœurs yi protéger coutumes yi protéger sensibilité yi protéger pudeur yi ndax kooku noonu moo nekk en faute wala parents yi ñoo nekk en faute wala boo xale yi la kenn mënul dara loolu ay question la man yu may posé waaw parce que ñii ko leen xool seen kanam yii di nga xam que ni ñii ay booy lañ soo demee 20 ans yi sax matul waaw ay xale yu ndaw lañ ba pare toog fii teg seen caméra am sañ ba dee naan ay xam naa góor ak dama bëgg góor bu may tëddeeg ñu war a toog lii nii di ko seetaan nii quoi di ko seetaan nii jigéen ñi ñooy jur ay doom yu ñàkk jom ñii ñooy jur ay sàcc ñii ñooy jur ay fenkat ñii ñooy jur ay waaba jiiba ñii la
xeetu jigéen bii mooy jur lu mel nii attaqué wu ma ñii personnellement ñaar ñii nii quoi image bi ngeen di gis waaye xeet bi laay wax xeetu jigéen bii nga xam que ni sañ na ñii ñooy jur ñu bon jigéen bu fi sukk jur lu baax gisuñu la ci réseaux sociaux yi ngay wax lii gisuñu la ci réseaux sociaux yi ngay promouvoir attentat ngay def attentat à la pudeur attentat aux mœurs waaw man nii laa koy tuddee mu ngi nii jigéen ju baax mooy jur doom ju baax la kër gi soxla ngir baax kër gu nekk bu amee doom ju baax koñ ba dina baax dëkk ba dina baax réew ma dina baax boo bëggee defar réew ñu ne defaral jigéen defaral gune soxla woo sax ay bras waaw soxla woo sax góor pour defar réew waaye boo bëggee yàq réew tamit même chose yàqal jigéen yàqal gune yi te lii nag daf cee dajaloo fii nii gune jigéen dañoo dajaloo ci même cas bii nii ci même vidéo bii ñoom ñoo toog nii instant bii nii di promouvoir lu bon loolu noonu lii nag man dama jàpp que ni waaw tey moom jubal jubanti nañu wax lii tamit dafa bokk ci jubal jubanti lii xew ci réseaux sociaux yi genre waxu maa tey bu nekk lii nii yëpp dafa bokk ci jubal dafa bokk ci li ñu war a jubal dafa war ci li ñu war a jubbanti waaw laa bëgg wax surtout li ñu war a jubbanti donc il faut que yenn règles yi di appliqué wu loolu mënul ñàkk c'est impossible lan nañ bëgg pour sunu Sénégalu ëllëg loolu tey nañ koy lijjanti waruñoo xaar ba suba ñii ni màgg fi di ñu jural ay sàcc ñii ñooy màgg di jur politiciens yi nga xam que ni dañuy dem ba nekk président di noot seen réew ñii rek ñoo koy jur ay nit yoo xam ne tekkuñ dara sàcc ak fen rek nañuy dundee ci àddina ba xëy dee yàq lu ñu mën a yàq di ko yàq xeetu jigéen ji ñooy jur lu mel noonu jigéen bu amul pudeur jigéen bu amul kersa ci boppam jigéen boo xam ne respecté wul ay cëram parce que c'est aussi simple que ça lii ñàkk respecté say cër la ñàkk respecté sa làmmiñ bi nga xam que ni mooy tudd yenn kàddu yi ci sa bopp ñàkk respecté sa awra na ma yàlla jégal ngeen jégal ma yéen ñi may dégg waaye loolu la képp waaw te ci jigéen la àddina di jaar nga ñëw ne ñàkkal weer ko ci mbedd bi exposé sa bopp ci mbedd bi ci lii bu ko sa ndey déggee wala sa baay dégg ko lu muy wax lan lay wax lii moo tax kenn bëggul jur doom bu jigéen fi mu nekk nii lii sa ndey ak sa baay bu ñu ko déggee lu ñuy wax lii mooy ñàkk kersa dëgg lii mooy ñàkk pudeur dëgg nag boo leen ko bëggee gis moo nekk nii waaw lii nag lan moo ko causé la mooy problème bi lii nañu war a xool ba pare nag jël ci les mesures qu'il faut ñu dañoo bëgg suñu réew mi tegu ci yoon lii la Sénégalais yi bëgg lii la Sénégal bëgg faaw réew mi tegu ci yoon te par fii lay commencé jubbanti waat ndaw ñi jubbanti jigéen ñi loolu la rek surtout mais Sénégal daal loo xam ñoo ko war lijjanti suñu bopp de loo xam moom ñoo ko war lijjanti suñu bopp maa ngi leen di jégalu bu baax a baax rek vidéo bi bëri na ay yu mel nii sax nag wax dëgg yàlla lii moo xam naa ni benn toq la rek ci géej gi waaw mais nag il faut à chaque fois ñu am benn exemple boo xam ne ci la ñuy basé wu pour mën a dénoncer leneen ak leneen donc moo ngi nii waaw jigéen ak ndaw boo bëggee yàq réew bul dóor bomb bul def dara bul xiifal bul def dara yàqal jigéen ñi ak ndaw ñi rek après nga seetaan nga xool une génération 2 générations nga gis réew mi pëtëx nekk ci lu bon waaw loolu la rek donc mu ngi nii Sénégal a ngi nii tey waaw te lii nag ñun ñoo ci mën dara ñun ñoo ci war a waaw mën a taxaw ñun askan bi avant tout après nag ki nga xam que ni moom moo war a yar société bi yëpp tamit su boobaa moom dina xam yoon bi muy jaar ngir mën a jubbanti waaw jubal jubbanti bu su boobaa dina xam fan lay jaar ba mën a jubbanti te instant bi nag il faut donner l'exemple il faut vraiment que ay exemple di am quoi waaw donc lii laa leen bëggoon partager waaw ngeen jégal moom bu baax a baax des fois c'est Sénégal boo waxee lii foog nga wax lee tamit quoi dëgg yàlla waaw gis nañu ay mag ci politique bi ñoo xam ne ñoo ngi yàq réew mi à leur manière waaye tamit ci kii yi nii xam nga fait de société yi nii tamit ay dérive dafa bëri de mais yàlla baax na waaye ngeen wax ma seen xalaat ci commentaire yi ba après nañ gën a yaatal te yàlla suñu borom